MJ. A spectacular move. Got it. Had to run out, catch it, now throws it back to Michael Hunter, one hand. Foul. avant succès bi di ñëw avant kenn di ko xam avant ñuy tudd juróom ci benn stade Jordan benn boy la woon bu normal comme moromam yépp nekkul woon benn super héros kenn yaakaarul woon ci moom avenir bu exceptionnel dund bu normal la doon dund dem école dem faw yi dellu kër ga comme ñëpp lenn rek la amoon lenn loo xam ne duñ ko jàngale école kenn du ko natt ci ay chiffres mooy bëgg-bëgg bu rëy bëgg-bëggu tayam gën démbam daf daan entraîner chaque instant parce que dafa bëggoon basket pas parce que dañ ko daan tàccu da daan jéem di échec di jàng di continuer même bu ko kenn gisul amul woon commencement bu particulier waaye mentalité bu différent la amoon xamoon na ni du commencement bi mu amoon mooy déterminer feewam ci vidéo bi ñëwuñu pour wax ci championnat yi mu gagné wala titre yi mu am li ñu intéressé dëgg mooy mentalité bi mu amoon mentalité bi nga xam ni moo créé légende bi mujj doon tey bu ñu waxee basket Jordan mooy numéro 1 sans contester li ñu intéressé mooy volonté bi discipline bi gëm sa bopp yooyu nga xam ni fu turam àgg tey moo ko fa àggale Michael mi ngi judd 17 février 1963 ci New York Amérique mu judd màgg ci benn famille bu simple famille boo xam ni liggéey lañ gëmoon ak discipline avant tout papaam nit ku diir la woon ku gëmoon ni réussite du sens mais liggéey la yaayam moo nekkoon première personne bi ko doon jàppale doon ko encouragé ci mu gëm boppam bañ a bàyyi ko ci environnement boobu Michael nekkoon ci la jàngee ni talent rek doyul pour réussir ci ak goneem daf doon concurrence ak ay frères am foofu la commencé di am esprit de défi chaque instant daf doon bëgg a gagner quel que soit le prix li ci gën a graaw mooy basket nekkul woon sax première rêve am essayé na baseball essayé na football américain waaye basket mooy sport bi ko ñëpp xamee mooy sport bi wane vraie personnalité dafa daan passé temps bu bari di entraîner moom kese pas parce que dafa am koo ko wax mu entraîner daf ko daan def parce que dafa bañoon perte même bu daan jouer ak xaritam yi wala ak ay famille foofu la commencé di développer mentalité joueur chaque instant day bëgg a jiitu mësul nangu lu dul pay waaye boobu benn boy la woon rek bu doon rêvé nekk meilleur joueur bi muy am 15 ans dafa jàppoon ni mi ngi commencé jege réaliser ay rêvam waaye foofu lay jotee benn choc boo xam ne dootu ko mës a fàtte ci àddunaam dafa bëggoon bokk ci équipe bu basket école bi mu doon jàngee waaye dañ ko rejeté ni ko amul capacité équipe bi mu metti woon nag trop sax waaye Michael du koy bàyyiku mu dellu seen kër frustré jooy mais pas parce que dafa jàppoon ni dafa échec parce que dafa jàppoon ni am na capacité yi waaye dafa jël rejet boobu def ko guide di entraîner chaque jour ay heures yu bari gën a concentré wu ci li muy def denc benn mer benn esprit de revanche moo daan njëkk ci salle de sport yi moo ko daan mujj nekkul woon di basket pour wan boppam coach yi kese déedéet daf ko doon def pour révéler boppam ni kenn mënatu ko ignorer et def na ko parce que ci deuxième saison bi yëmul rek ci bokk ci équipe bu école bi kese mais moo doonoon staru école bi yépp sans concurrence moo doonoon vrai leader bi ci biir terrain bi période bu difficile bi mu dundoon nekkul woon jeexitalu yoon bi mais point de changement la woon parce que foofu la jàngee leçon boo xam ne du ko fàtte ngir di dundam te mooy ñu rejeté la ci benn affaire définirul sa avenir lu dul yaa accepté loolu bi mu jógee école boobu dem université Carolina foofu la dajeek benn coach boo xam ne jéem na lu bari ci àddunaam ñu koy wax Den Smith foofu beneen étape la woon ci dundam étape bu mu waroon a dëggal boppam wane boppam parce que beneen public la waroon a confronter yeneen réalité booba nekkagul woon star parce que ci université bi kenn xamu ko woon benn boy la woon bu waroon wane boppam bu waroon jàng discipline jàng jeu à groupe jàng jiital intérêt équipe bi balaa intérêt moom ci première saison kenn yaakaarul woon ci moom lu bari waaye benn bés la opportunité ñëw bu changé lépp ci fin benn championnat universitaire équipe bam moo doon jouer ak beneen équipe ñëpp stressé dara doxul Jordan jël bal bi dugal permettre équipe bam mu gagné championnat bi match boobu permettre ko mu gagné coupe kese yam ci match boobu la benn joueur bu exceptionnel juddu turam commencé nag di dem fu nekk Jordan di développer saison après saison ba mujj bokk ci joueurs yi gën a mag ci compétition université yi ci Amérique yépp waaye li ci ëpp solo mooy période université boobu développé wul ay compétences am kese yam ci waaye dafa jouer bu baax a baax ci mentalité am mu xam ni muy gérer stress ak pression mu xamit ni muy jëlee décision ci moment yu critique yi am confiance ci boppam sans arrogance ci fin cycle université am ñëpp xamoon nañ ni Michael du woon rek benn étudiant buy basket bu am talent waaye légende buy ñëw la ci monde basket ginnaaw bi mu mënee boppam université ba jeexal cycle université am heure bi ñëpp doon xaar jot na Jordan dugg na NBA mooy championnat bi gën a mag gën a siiw ci basket ci Amérique gi yépp en 1984 la Michael dugg NBA ak équipe bu ñuy wax Chicago Bulls équipe bi nekkul woon première équipe nekkul woon équipe bu mag trop waaye loolu amul woon importance
li am importance dëgg mooy lan mooy xew après. ci premier match am la ñëpp gis ni joueur bu différent la ci vitesse bi sot yi mu doon def ak audace bi mu amoon ci biir terrain bi ni mu doon attaqué confiance bi mu doon am ci moment yu difficile yi yooyu yëpp ay mbir la woon ci moom yu exceptionnel. première saison ak Chicago la nekk star public bi décalaat benn espoir ci club bi année boobu moo jël meilleur jeune joueur. réussite bi gaaw na waaye muccul ci ay défis ak i xat-xat ci même année bi Michael blessure bu métti ñëpp jàppoon nañ ni du ñëwaat ak capacité yi mu amoon waaye Jordan mësul xam luy bàyyi ko mu dellusiwaat gën a fort gën a gaaw gën a xiif victoire malgré boobu jëlagul ay coupe waaye lenn moom leeroon na mooy ni NBA am na star bu bees bu tudd Jordan star bu nar a changé histoire basket. ginnaaw ay at ci réussite personnelle benn question moo doon topp Jordan chaque jour mooy est-ce que dina jël coupe parce que boobu Chicago sore woon na lool coupe yi ay équipe yu mag ñoo nekkoon ci kaw waaye Michael gisul woon barrage yooyu li mu doon gis mooy ay défis yu mu war a relever ak évolution équipe bi ak maturité bi Michael développé en tant que joueur mais en tant que leader ci biir terrain bi. Jordan dafa commencé changer jéewatul woon pour ay titres mais daf doon jouer pour gagner quel que soit le prix. ci commencement année 90 yi Michael dirigé équipe bi ak détermination bu mat sëkk ñu jël championnat bi à première fois jëlaat ko en deuxième jëlaat ko en troisième fois ñu jël championnat bi 3 fois yu tegaloo. réussite la bu difficile woon waaye li taxoon Michael spécial du woon titre yi mu doon jël mais taxawaay bi mu doon am ci fin yi dal gi mu doon am bu demee ba ñëpp tiit saa bu demee ba mbir yi jaxasoo mooy li jënd situation bi dafa dem ba forcer nit ñi ñu gëm ni saa bu situation bi critiqué bal bi ci loxoy Michael la woon jël na meilleur joueur ay yooni dafa dem ba nekk benn symbole ci domination ak victoire pas ci Chicago Bulls kese mais ci histoire basket yépp. lan mooy vrai secret de Michael Jordan ñu bari dañuy wax ci talent bi mu amoon tëb yi mu doon tëb sànni yi mu doon sànni la vérité mooy talent kese doyul woon pour créer légende bi mu doon. différence bi dëggantaan mi ngi woon ci mentalité bi mu amoon Michael dafa obsédé woon ci victoire nanguwul défaite mosul nangoo toloore négligence mosul nangu deuxième place jamais bépp xool buñ ko mës a xool bu ko neexul bépp baat buñ ko wax bépp doute bu nit mës a am ci moom da ko daan motiver ci biir terrain bi. entraînement lu metti la daan teg boppam lu ëpp fuuf li mu daan teg ñeneen ñi da daan pousse ñëpp pour ñu def lépp lu ñu man bu ñu mësaan a nekk ci pression ñëpp jaaxle da daan dal parce que dafa gëmoon ni moment difficile yi dañ ko réservé woon pour moom kese ragalul woon échec daf doon faral di wax ni bépp occasion raté bépp match perdu pas la bu koy jegelee réussite. mentalité boobu créé wul joueur kese waaye dafa créé benn critère d'excellence critère bu basé wu ci ni réussite du ñëw ci noflaay mais ci coono ak mettit ak engagement lay ñëwee. bu ñuy wax turu Michael Jordan waxuñu rek benn joueur de basket waaye mentalité la ñuy wax bu kenn mënul détruire. bi mu demee ba Michael nekk ci digg dëndam nekk star bi gën a mag ci basket tegale 3 championnats jël ko dafa xëy benn bés rek jël décision bu betti ñëpp bu kenn xaarul woon bu kenn comprendul aussi mooy mu xëy benn bés rek def déclaration ni bàyyi na basket day dem def baseball. soog bi fi mu tolloon mi ngi mel ni tey Lionel Messi xëyoon ni bàyyi na football day dem basket yi parce que ci jamono boobu lañu rayoon papaam amatul woon motivation pour continuer ci basket bi. loolu yëpp bokk na ci li ko poussé woon ci mu bàyyi basket dem defi baseball def na ko quelque temps ci saison boobu mu bàyyi woon Chicago dafa dugg directement ci ay problème perte championnat bi ginnaaw bi mu ko tegalee 3 fois benn bis Jordan xëy ak ñaari moo yi ayal bam muy Sylvain dellu si naa Jordan dellu si waat na ci basket bi dellu si bu ànd ak mentalité gagnant mu dellu si waat gën a fort gën a concentré wu gën a xiif victoire bi mu dellu see mu yëkkatiwaat équipe bi Chicago jëlaat championnat bi. Michael dafa dem ba bu ñëwee équipe bi day nekk au top bu demee ñu nekk ci ay problème bi mu bàyyee ba dellu si waat dañoo tegalewaat 3 fois di jëlaat championnat dañuy wax ni ci retour bi foofu maturité bi dafa gën a yokk mu gën a dal gën a am intelligence gën a am expérience noonu la def nekk ci siège basket bi ay at yu bari ba xëy benn bés jeexal bàyyi complètement basket ba tey mooy joueur bi gën a mag ci histoire basket. Jordan bi mu bàyyee basket taxul influence am jeex au contraire dafa commencé beneen chapitre ci dundam. Jordan changé wul basket kese mais dafa changé waale ni nit ñiy gisee sportif avant Jordan ab joueur star la woon rek ci biir terrain bi waaye ginnaaw Jordan sportif day soppaliku benn symbole mondial. ñun ñëpp xam nañ dàll Air Jordan buñ ko musul sol muy marque dàll buñ ñëpp xam mu jóge ci nekk dàll pour def sport dem ba nekk identité nekk culture ay millions nit di ko sol ci àdduna bi yëpp. ak Jordan la basket jóge ci saal yi dem ci mbedd yi génn Amérique dem ci àdduna bi yëpp ku nekk di rêve mel ni moom. waaye le vrai héritage bu Michael Jordan kenn du ko natt ci alal wala ci ay publicité
waaye ci mentalité yi mu saxal lañ koy natt te mooy ni grandeur dañ koy tabax jour après jour et ni échec du finition benn pas la rek ci yoon bi. inspiré na ay génération yu bari ginnaawam ku mel ni Kobe Bryant ba ci LeBron James te ba tey turam ñoo ngi koy tudd saa bu ñu laajee ku gën a mag ci histoire basket. Jordan wane na ni grandeur nekkul rek ci talent kese waaye mu ngi ci passion ak discipline ak désir pour gagner moo tax ba tey dañ koy waxtaanee fépp comme si mi ngi joué ba léegi. histoire am du rek benn waay bu jël ay championnat gagné ay trophée déedéet histoire am nit la bu bañ a nekk nit bu normal kese. dafa commencé ci doon benn xale bu naturel jaar ci benn adolescent bu ñu rejeté jaar ci benn joueur bu am ay problème ay pression soppaliku benn légende bu changé sport ba faaw. li tax mu nekk ku exceptionnel du trophée yi mu jël du record yi mu battre waaye li ko def ku exceptionnel mooy mentalité boobu mu amoon nga xam ni moo ko daan jógloo chaque instant plus fort qu'avant. jàngal nañu ni échec du jeexitalu yoon bi waaye commencement la et jàngal nañu ni grandeur kenn du ko joxe dañu koy foqarti ci jëf ak sacrifice ak gëm sa bopp. carrière am ci basket jeex na waaye ba tey ñoo ngi tudd turam ci stade yi ci dàll yi ci rêve képp ku bëgg a nekk le meilleur. légende mën na retraité waaye du musa dee. gars yi foofu la ñuy yem ak yéen ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi ba samedi ak jàmm incha allah.